ñu may xamé ci touru labé gorgorlu bobo gëna siiw ndax mo signé sax non lañ may woyé mom li ñu bari xam ñu né ma ngi tuddu abbé min dion. Quand on rencontre le Christ et qu'on fait l'expérience de Jésus ressuscité, on devient un être nouveau. Nit ki ak no mën ti mel fek tassi wo ak Jésus Christ ba gën janno do mëna doon nit ko ess té jigéen yi xam Yesu Krista dañuy soppé ko ma ngi won fé ci suba ruk mais dégg ci théâtre bi c'est exactement ça c'est quand on rencontre le Christ qu'on est un homme nouveau quand une femme rencontre le Christ elle devient une femme nouvelle c'est l'expérience de Marie Madeleine dont on dit que Yesu da génné ci ñom jurom ñaari sétané lolu xamna warna kemané fu jurom ñaari sétané tassi jigen mom lolu warna doy war Marie Madeleine nénañu mi ngi doon tour aéro ngognam ca dekk Bethany ci fan yi nga xamné ño jégué won ba Yesu warona dé ñew ci ay tankam di fomp ay rongañam Yesu ne ndaw si woné na ñek jéggal nañu ko ay toñam rongoñ yoyu rongoñu rus la ak ay rongoñu rëccu rëccu ni mu don dundé des larmes de pénitence et de repentance par rapport à sa première vie Yesu ne ko soxna si dalul le dimanche de Pâques Jésus ne ko dalul bul joy ndax su musal kat mi ngi dund na nga and ak dal ndax man mi ci kilifa mi ngi don dejeul depuis le vendredi saint dekina je suis ressuscité bul joyoti ndem ma ngay dund jappal ne say aaju yep dañuy faju ndem ma ngi dund man jappal ne say aaju yep dañuy faju sunu sété téré yu sel yi la sainte bible ñu ngi ci wax ay mbiru rongoñ ay rongoñ ay rongoñ yu jaxlé amna ci ay rongoñ yu jaxlé ni Esther su ngeen amé bible ngeen jël Esther chapitre 8 jigéen yu bari légui xam nañu dundum Esther ndax dañuy def genou Esther kon xam nañu mbir mi Esther nek doomu yaawur ba benn bour yifar tanon def jabar lolu xam nañu ko nijaayam moko yaron ndax bamu juddo da ñak ay wajuram nijaay bako jur bako yar ba nga xamne bour ba dogal na ne ñepp ñi nga xamne dañoo xéeto juif de ngi leen fat war reey mom ni jaay ji mardoché mu yone ndaw ci jarbatam ne ko sude ya nga keur bour de jappal ne nun say mbokk yi dañoo bëgg fat bakkan ñun ñepp ne Esther ragal bour ba mu laku suk ci kanam boromam di joy muy joy rongoñ yoyu may ko dole be mu meuna jannok bour ba wax soxlam be ajum faju les larmes d'Esther devant le roi rongoñu jaxlé itam modi ci ay jamono les fils d'Israël bañu len jappé ñu nek ay jam ci babylone né jouru saba ndegem té ñu tamon di ñaan wayé waron nañu mëna sétal sen bop ci raxasu bañu sét ñu dem ci pegu dexba au bord du fleuve de babylone ñu tok fa ñuy rag sen bop ndax mëna def sen ñaanu saba sen xel ak sen yaram daw
ndax neena dañu doon fatali ko Jerusalem balé né ñu nek fofu di joy gëna joyoti ndax ña nga xamné ño leen doon saytu ni soldat na leen xalamal leen ñu seen way yoyé ngeen di xalam falé ca Jerusalem ñom ñu né ci eskin lolu du mëna nek fi ci soufu yaawuri ci soufu yifeer yi mënu ñu fe xalam lañu doon xalam falé duñu ko def lolu su naré am suñu lamiñ no dok ñuy joy ñaari xabar yoyu lan lañuy woné ñu ngi woné woyo fayu dundum nit nit ku tek dundam ci loxoy boromam sagna wote walu ci yallam l'homme qui a mis sa confiance et espoir en Dieu ose crier et verser des larmes de deuil ose crier vers son Dieu c'est légitime yalla nak sagna ciao ay domam ciao ay yar ku ci ne amna dom lele nga ñamal ko yalla sagna ciao ay yar ay domam ciao len ay yar ci kaw sen deuguer bop ndax domu israël ya deuguer bop motax biñu jënon len jam deuguer bop yalla daf len joxone may len souf may len bour may len jangu ñu gedd la len yalla may dem jamu ji ay xërem nous connaissons bien cette belle page de Élie et le prophète de Baal yalla bëgg na déllu ci njabotam njabot li dëgeur bop mu ñëmal ko ay yar motax yenn fitna yi dama koy wax toujours mur de lamentation fé ci rukuba fé né damay né jigéen yi yenn fitna yi jigéen yi ñoko tek seen bop jigéen yi ñoko tek seen bop ñen yi su ñëwé di joyatu malaleen soxna si danga sop fi nga nek ni lo fa do wuti le seigneur est mon berger je ne manque de rien sur des prés d'air fer way be sax mën ko ko ana loy bayyi loli di wuti falé ay yar la ngi lay ñamal tuti ndax danga sop ana lo fay wuti yenn fitna yi jigéen ni ñokay def sen bop nénañu ay rongo ñu jaxlé amni itam ay rongo ñu tuup ak ay rongo ñu jéggelu mercredi de cendre dañuy déglu toujours première lecture livre du prophète Joël au chapitre 2 yalla nan wogné ku leen fa sen borom bi ci ay joy ak ay nakaru dëj pleurer sur ses péchés joy ci say bakar yesu itam joy na xegna tam nañu di fateliku ba xaritam lazar wagne ko il a pleuré à Bethany pour le décès de son ami Lazare on oublie souvent l'autre aspect c'est que Jésus a pleuré devant Jérusalem ay so xamone ne waxtu wi sa ndiglay la waye dum mo yu nga sa njeriñ da ko reccu Jésus a pleuré sur Jérusalem ndaxte xamnañu ko fofu lañ koy mujjé ray le vendredi saint rongo ñu tuup ak djéggelu wésuul so gisé né xamato fo jëm so gisé né xamato fo jëm tu ne sais plus où tu en es dans ta vie bul ci rous doyal ni xalé ci saint sacrement bi nga jann ngum mom wala sa bir neek fo djoumé su don téméré yon sax doyal téméré yon yalla djegal la ndax te yermande yalla wésuna lepp li nga xamné moy sunu bakkar lolou mbiru yiwu yalla la du mbiru aduna si c'est dans la vie courante on dit
qu'il faut éviter de se faire prendre pour un con. Cela n'est pas de l'ordre de la grâce. C'est tout à fait différent. Dans l'ordre de la grâce, la miséricorde de Dieu est devant nous. Et le fait de penser que la miséricorde est devant nous, nous soulage et nous aide à lutter justement contre le péché. Faut djoumé su don témer yon sax doyal témer yon yalla djegal la waye fo daano nak jappal ne ya ngi wagn sa dole de chute en chute da ngay wagn sa dole legui situation yi nañ ci djema wax touti lan moy indi djigen yi ci mur des lamentations fe ci rukwa lan mo len fay indi limay wax ni nak xamna ñu bari nañ ci gis sen bop waye du ciagne damay sulli ay mbot wala damay toj ay secret du lolu da fek rek mu nek li nga xamne mom la jigeen yi dundé premièrement njabot li am dom yu jubul deke drok satch ak tej kasso situation famille benen bi ligué be wadi retraite amo keur benen situation ce borom keur febar nga yekati di tek an njabot ju sew te ken jappu ci benenati sa dom ji nga yakaron jangol ko yar ko def ci mom ay copar mu jangi xey rek beddeku dem yonam wala sa borom keur xey boup ay bagasam dem dekkal sa mormu jigen ji nga tegon sa xarit bayilen jekeru jambour yi bayilen jekeru jambour yi bayilen jekeru jambour yi dina ci wax touti amna ñi nga xamne dañuy ñew weekend ci espérance voilà dañuy ñew weekend ci espérance den da ki nga xamne da nga ciopati jëkërem ngay louange muy louange ngo koy kokoli mom mu defane mo ci ne fekk portable mo amul heure bay len jëkëru jambour yi abi gor koku daf ma yërem du dara c'est parce que daf ma yërem légi nak ké mom num ko def yërumuko sa monu jigen mom yërumuko abi gor moy fél suma dom scolarité légi nak ké nak ay domam nak duñu len fél scolarité ñuy torox abi gor mo yobbu suma baye ak suma nijaay ak suma dom nijaay rom ñu dem pèlerinage xaaliss bobu dagan na bayi len jëkëru jambu La mesure dont vous vous servez pour les autres servira pour vous. Jusqu'au jour où, yewitam, ñu topati sa boss. Yal na su boba sa portable am heure ba nga tel ko xam. Mariage. Yaakar bu tass. Lo am mutas car mutas be ag ci waxtu bouffée de chaleur té do gis catholique non délé ma koy waxé bouffée de chaleur man nak comme bouffée de chaleur nak tangor xoma dañuy né bouffée de chaleur té do gis catholique benen situation di sey ay at té do ma so nampal benenati betey ci negu sey dug ca negu sey sa borom keur tele gañu bayil la njabot ju sew ciow top la nan
danga ay gaaf benenati yak sa jeuker ngenn banté ay doomu jitlé am bëss ñu siwol ko mu doon waxtaanu yoonu marché say morom di wokanté catastrophe doomu jitlé enfant hors mariage. Je répète yak sa jeuker ngenn banté ay doomu jitlé am bëss ñu siwol ko mu doon waxtaanu yoonu marché say morom di wokanté catastrophe. Situation liguey emploi yakar butas déposé do am retour waxatuma entretien di déposer nek ben loxo ñu yakar la lélé nga jaay sa ngor dugg ci nakasudul nonu la prostitution ci souf bebeus ba yalla di le wer fang ñepp gis la ni kiñ ko waxe ci théâtre bi lolu tam situation la wala xey ñu compresser la banque yi top la huissier top la nga jaar lepp jaay lepp li nga dencion dal di xey rek nga don dul. Ana ku ñuy fompal ay rongogn femme même dans les larmes garde ta dignité bul fi khatrayu garde ta dignité bul fi khatrayu. N'oublions pas Mariam muñonna tawam fek mu am 30 ans ci diggu dolem mu taggo ko neko dama wara dem waré évangile ba Yesu di taggo neexulon ci ndeyam de am ben dom dong 30 ans neexulon ci ndeyam de té buñu faté né papa Joseph miñu tim mom miñu ko bayalé fekk mu def mak Yesu wara dem kër gi wara dess nonu Mariam di dégg ci domam lu ko neex ku nekk di tag ndey ji nan sa ndey ligéy na. Heureuse la femme qui t'a mise au monde. Heureuse les saints qui t'ont allaité des sanam. Yo Jésus, c'est une ligue na. Maria me dit dég. Ñetti at tek ci. Ñu xamal lay giné domam dañu ko condamner à mort. Atté fat bakkat. Maria ma ngangul waxul su do ñenn ñi fu neñu daw lu neñu wax dan nañu daw ci marabout ba wuti avocat wuti procureur dem ci radio ya mbel be ña nga xamni war ñono yek sax xamal ko ku dé marché ya tagge sa bop mbel Mariam waxul ken degu ko. Stabat mater dolorosa ci tank croix ba Mariam da taxaw tem khatarayul et la garder sa dignité de femme li lepp mur de lamentation la koy ki de mur la koy dig mur lamentation fe ne ana kuy fomp ñorongñi ana ko don fomp rongoñu Mariam ji ñu don joy ci xolam l'esprit saint consolateur xel musallami dalal katu xol yi Vierge Marie jotton na ci rappelons-nous ange Gabriel def ko neewon l'esprit saint viendra sur toi kon say rongoñ suñuy touro
ñaanal xel mu sel mi dalal ko to xol yi prie l'esprit saint jot nga ci le jour de ton baptême ak le jour de ta confirmation suxaliko mu dalal la mu expliquer li la dal lan la wax la naka nga wara def suko defé do nek fi di tepp di dal ak di mbel mbel fulu ne nga wax fulu nga dem ba yesu di wax mari madeleine nan ko ndaw si na nga dalu man sa musal kat ma ngay dund dekina kérok c'était le dimanche de pâques yiou pâques ak dole bamou andal la grâce de pâques elle est présente dans l'église et dans les sacrements and bu rafet bu nek ci bir jangou bi fomp na ay rongu ñu xol ñu bari lolu mo leen duggal femme catholique ndax dañu né sañu démé fofu dañu mëna giifal sen xol wala renouveau wala weekend jeune espérance femme sèche tes larmes le Christ t'invite à rejoindre son église famille de Dieu ne reste pas dans ton coin à te morfondre fekil sa moromu jigen ca paroisse ba nga bok fa arrête de te morfondre dans ton coin fofu nak fa jigen ciow tok mom ñakul ciow de ciow mom force mu am waye yeso nga fa yi tewa yesu mo opp ciow ak detail yi nga xamne moy ci am ci geewu jigen ya la paix de Jésus là Yesu dina fomp say rongogne ci saint sacrement bi rawatina su fekke ne meunugo communier la nga gis fi ci saint sacrement ci waxtu intercession mi ngi ci tabernacle ba ne fene ci sen chapelle quartier wala ci sen paroisse ma nga fa ben Yesu bi la soxol neexul demal saint sacrement na xamna doon adoration communautaire wala tabernacle ba Yesu dina wax ak yow nimuko defone ak Marie Madeleine demal ci tabernacle ba soxol neexul dawal confesse ji fekki labbe ba ca bureauum dina la confesser fekki ko ci bureauum dina la confesser horaireu confession yi ça ne convient pas toujours c'est vrai labbe nak moy docteur fit fi fokk ñu wax ko yow so febaré dinga wuti docteur ak fam muntine nous sommes prêts à faire 100 km pour aller rencontrer un médecin et nous ne sommes pas prêts à faire 1 km pour rencontrer un prêtre bëgg lu yomb so wax ñi labbi amuñu jot di nga def 100 km parce que da nga bëgg gis un spécialiste té bëggo def 1 km pour aller voir un prêtre bon c'est vrai il y a peut-être pas assez de prêtres c'est vrai mais il n'y a pas assez de médecins spécialistes au Sénégal non plus effort bi ngay def pour dem séti un spécialiste à 100 km demal séti docteur xol surtout que c'est gratuit il n'y a rien à payer soxol neexul nga fa nano joy so xeyé jëlal ce rosaire rosaire quotidien dello sina jëkkeur du fay kër jabaram faq jëkkeur ju faq rosaire dello sil nako rosaire quotidien mayena fi jëkkeur rosaire quotidien mayna fi xey rosaire quotidien mayna fi weur ak weurlé
Marie est la mère des douleurs. C'est notre mère. Ku fi nek tay ya nga ak sa boss. Ku fi ne ku ñew fi ku ne ya nga ak sa boss. Bokul nak ak ba nga xamne dañ la ko yobante ne la so deme defal ma li intention wala yobul ma bougie bi wala ma ñaanal ma mess bi ci ay ñaan ak ci ay tiss fi ci geew gi yesu mi dekkii mi ngi fi teew mi ngi ci jamm ji fi nek il est au milieu de nous c'est lui notre paix mi ngi ci mess ñu fi jang il nous faut discerner sa présence ragné tewayam discerner sa présence rongogn sunare am no don ay rongognu banex ku nek di ñibi ak ay rongognu banex ni rongognu vierge marie ak apôtre le dimanche de pâques quand ils ont vu leur maître ressuscité ils ont pleuré de joie et de bonheur no don sen rongogn su ngeen di ñibi à la fin du week-end. Tewayu Yesu ci sunu bir modi un ciel nouveau et une terre nouvelle. Asaman ju es ak souf su es fa joy amatul ak yuxu walu. Plus de cris, plus de pleurs parce que Jésus est là. Yesu Maria ma ñu ngi tew amatul joy bi yaqat di sentu walu. Nañu ko xam nañu def expérience bi ci week-end bi nañu ko xam lé suñu démé suñu ñibé biñu laaj ñu lan ngeen fa jëlé ñu xam lé né Yesu donne la paix et la joie kon bonne fête à tous rendez-vous au mur des lamentations féné ci rukuba merci.